bismillahi rahmani rahim bismillahi yanmonohay. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bismillahi maa ngi tàmbalee samay wax ak samay jëf ci turu yàlla yan moo ci lay yëkkatee lu ay samay may man Cheikh Ahmadou Bamba. bila manaay walantihaay. nee na bilaa manaay ci lu ak tere walantihaay di càgganee lu am yemukaay. hamdan li rabbi xayri murabbi. hamdan cant na ak cant li rabbi ñeel ak buur xayril murabbi buur boobee day mooy ngën gi yaraakoon te moo ma yar man Cheikh Ahmadou Bamba. xadrama xalbi bil iqtidaay. xadraama dëgg-dëgg defar na xal bi sama xol bil iqtidaa yi ci may roy sunna si yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. loo sukkoori bilaa kufoori. loxo ñeel na ko moom yàlla sukkuuri sama cant bilaa kufuuri ci lu ma di ko weddi. wa huwa nasiiri minhu fidaay. waxuwa te ñeel na ko moom yàlla nasiiri sama ndimbal minhu ci moom lay bàyyee ko fidaa yi samay bénéfice sama jot.